bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nu ñëw ak ci sunu ñaareelu jotaay ci waajal màggal gi ñu di ci nafar téereb sëriñ Moussa Ka bii mu tuddee Jasaawu Shakuur nga xam ni da koo def ci wolof te di ci nettali yoonu géej gi tukkib sëriñ bi ci géej gi nga xam ni moo waral màggal gi. ñu nga yemoon ca wa man yuhaajir fii sabilillahi mbóot maa ko yóbbu foofa doon na laahi nee na déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ni Seexi Bamba réyal demam ga. taarix ba ama jay sa chin mooy xat ma moo di lelub sëriñ Basiiru mbég ma. nee na nga déglul mu wax la li waral màggal gi su ko defee da nga xam ni Seex Bamba réyal na lool demam gi li tax mu digle màggal gi li tax sëriñ bi digle màggal gi kon des ci mën a xamee ni dem gi lu rëy la lool ci sëriñ bi li tax mu digal mboolem koo xam ne mbégam sa mbég la bis boobu mu génnoon këram dem liggéeyal yàlla bis boobu bu dee suwaatee fu mu la fekk na nga ko sant la yàlla li tax sëñ bi digle loolu kon mel na ni kon dem ga rëy na lool ci sëriñ bi waaye nag nam ko waxe woon ni lépp loo xam ne ci la lépp lu mu am ci la ko amee kon mooy sunu bis ñun. sëriñ Moussa Ka daal di wax nag taarix bi maanaam at mi wax ni mooy ama jay sa chin mooy at ma tolloog at mi Seex Mamdul Bachir Mbàkke moom sëriñ Tuubaa ganee jamono. nee na la yàlla defaloon kalima fi dahrihi defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba farataal tabaski ak tamxarit may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxduumi fil baxri farlu leen ila taasimi la daam wesar ca mu wooti yoonu géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni bàmbaay géej ga boo ko xamul yaral Jasaawu Shakuur jawaabu abdillahi loola moo wóor nee da ko nag demam gi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ni ko sëñ Moussa Ka waxee nii ci téere bi bu dul woon demam sëriñ Tuubaa gii mu demoon ci géej gi kon mboolem wolof yëpp danañ doon ay nasaraan te kon ñëpp niiraan lañ jëm te mooy sawara kon demuk sëriñ bi moo tax nu mucc ci sawara. daal di wax nag jamono yooye fa jamono tolloon ci yàqu-yàqu ak ni jikko yu yàqu woon nee na ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di daggu seefi wuur yi faf nasraanu ñoo jaxasoog kàngam yi ak nasraan yi ñii di defi xaadi ñii di ànd ak naar yi yii doomi soxna dal di sampi daara te donga yaag jigéen ña mel ni saara sire mu ànd ak saara yendu caawo ndaw jaxasoo bambaara fit ak caawo sëriñ si ànd ak wuur yi faf di daani ñele di tux di fóon ñeley duxaani ñele di wañlu ñeley bandaani ñele di tariyaaxi ñeley waañaani góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan làmb ya gor sabar ya yépp jaaxaan kenn xamatul xasdun li wacillaahi kaa nge ki fóori faf di jaanillaahi lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jili ni yàlla maay shafiu kulli jili maay xaadimu rasuuli fii suudaani maay rammu xarnu bi ani niiraani bur yàlla daal di siñe jox yoneen ba mu siñe gaaye daal di jiital Bamba. kon mel na ni wax na njëkk sëriñ bi dem ci géej gi ni jikko yu yàqoo woon ak ni jamono meloon nga xam ni kon bu demutoon dara du ko jar dem na ba ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaare woon sax ak mbaax ñi yaakaare woon ak njub ñoo gënoon a dëng te gënoon a réer. kon mel na ni demuk sëriñ bi moo nu musal moo nu gindi te moo nu dimbali noonu ko sëñ bi waxee rek maay xaadimu rasul fii suudaani maay ram mu xarnu bi ani niiraani kon la mu waxoon ni sababu xaybatiya joojee loolu yi moo koy firndeel ni ko sëñ Moussa Ka waxee. nee na lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba te saaru yuusufa mu teeñu yan ba Bamba ni maay na ma dalub lislaam saf leen ma jóor leen ma dinaa ko jàmm. nama dal nag mooy làppatoo Sëriñ Tuubaa wax ni may na ma dalub lislaam sëf leen ma jóor leen danaa ko jàmm foofu itam des na ca mën a déggee ni lam waxoon ni yan ba nu yanoon xutba ya kon feeñ na foofu sëriñ bi li tax mu dem mooy ràmm aw xeetam mooy am wala boog doon ki nga xam ne mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garaatu xaadimu rasul garaatu sayxul xadim ak ràmm aw nitam loolu rek moo ko taxoon a dem. waaye kon des na ci mën a dégg itam ni kon sëriñ bi muy ñëw fekkoon na fi diine yi lislaam ndax fekkoon na fi ay doomi soxna fekkoon fi ay sëriñ waaye mel na ni lislaam moom jamono yooya jëfe gi dëgg desoon na ba
ba mu àggoon ci yëkkat di jooy. kon la ma waxoon ni lil Mustafa nawaytumaa yu jot di du joojee sunnatul xaraa jooje di ñëwaat na. sëñ bi dafa ñëw rek ngir yeesal diine lislaam waaye indiwul lu bees, dafa ñëw ngir yeesalaat diine lislaam ngir fekkoon na ko mu raaf ñu umpale ko lool, sëñ bi ñëw yeesalaat ko. kon foofu la ñuy yemale suñu bindub tey ba ëllëg ak jàmm ci waajal màggal gi ñaan yàlla suñu borom ñu àgg ci ak jàmm ci barkab sëñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.